li fi jaar démb donc man démb laa préparé woon sax pour mën a dugal li nga xamante ne moom mooy awra Georgie yi waaye mën naa ni dëj bi moo ko xawoon a fànq démb parce que ni Wally mel ci man donc du ma mën a continuer maanaam di woon ko di ko teg démb moo tax ma dëgg bal bi léegi may nuyu Omar Ndiaye di ko ziar bu baax di ko wax ni ko baalu ko àq na la bu baax moo frère déglu wa suko dëgg duuloo de wawa yootul dara de ko baal ba àq balaa leen di continuer non man dama boo ma déggee di la baal laa la àq non c'est que non Aboubacar bu jégalu dee am man maay jégalu Soko xam nga la moo tax man maa ko attaqué bi ma ko attaqué après moom mu ngi naan ma Momar lan moo la jaral lii ci gore Soko mu naan ma lan moo la jaral lii nga may attaqué di xuloog man après ci la ma wàccee ci la commencé saaga kon man maa ko tooñ man maa koy jégalu Soko maa ngi lay jégalu waat bu baax a baax xam ne sama diggante yow amul lenn lu ma la jàppal yàlla mi ñu tim xam na ko barki alxuraanul karim barki Serigne Babacar Sy bi ngay nekk ak Dior ngeen nekk ay xarit dugg naa ca live ba nga wax devant tout le monde boobu ñu ngi woon ci 1400 suma juumul nga wax lu rafet ci man donc wax boobu laay jiital beneen bi ci topp mooy maanaam ci yeneen sax laa nekkoon tey jii wallahi al azim mais sama téléphone baa ngi bëgg xar soo ko génnal man leen lu xew ñu ni Momar Ndiaye ngay teg yu bees man leen Momar Ndiaye yorul dara loolu laa ko xoon sama live boo daggal ko wàccee ko ruube ko mais ma dégg mbiru ay le 11 xaw ma le 7 am na daal capture yu ma jot a capturel ne ma Aboubacar mu koy live Momar Ndiaye mu koy teg ma ni man wax dëgg yàlla man ci sama côté guerre maa ngi bàyyi tuuti ba yëf yi sedd waaye nag Dior su ma fekkoon may sukuraat sax ma gis nit di ko toroxal dinaa jël sama compte ma ñëw dugg dooleel loolu mooy sama tànk tey yi di xaar nga toroxal Dior ma déglu audio yi Omerta ma ñëw ci yow man yow def naa ni saaga ma ay ndey ak di may xas moo tax ma xam la waaw saaga ma ay ndey saa bu ma attaqué Dior nga jug attaqué ma bëri nga ci sax ay moroom mais booy xool man duma leen taf yéen di leen saaga dama naan xëy na rek fekkee moo leen ci boole ak yu demee noonu mais man teewuluma kenn dara te xulowuma ak kenn dama am cible comme ni ko Momar Ndiaye di waxee ñun suñu cible mooy Georgie ñun tafuñu leen yéen di leen saaga te chaque jour ngeen saaga ñu waxal ñu lu ñaaw appuyer suñu noonu te kooku ngeen di jàppale jarta jàppale barki Seexu Tidiane dama ne bu dul Momar Ndiaye am na keneen kuy waaj a génnaat te bu ñuy jàllee di ngeen ci xam dara ba boo Momar Ndiaye loo yor wàccee ko fi tey ndax am na ñeneen ñu taxawaat armé wu pour attaquer Dior beneen bi mooy tey yow yàgg nga ak Dior su ma nee la Khady Baro Georgie Khady Baro ma nga daan geeral Facebook ba mu jëlee la Facebook ak ñeneen maanaam guerre bi dafa yàgg de man démb. xam naa Khady Baro mi ngi nekk ci noo France bi xam naa ko. doomu ndey Aïda Bonaja la. dëkk bi yëngu na wuy sama ndey. noppi rek doomu ndey Aïda Bonaja la dëkk bi yëngu na. Aboubacar noppi rek. ay waay Soko ni lay dul yu baax lañ lay dul yu am maanaa. non ñooñu duñu dul. ay Soko boo waxee. ñooñu yow sax dañ laa xam da ngay déglu rek. moom sax waxoon na ma lii nee na ma boo nee Khady Baro bu ko Dior déggee dëkk bi dina yëngu bu ko kii Aboubacar déggee dina xam koy Khady Baro. xam naa ko bu baax. Khady Baro ci yónnee na ma 400 euros ay jamono. dëgg la jëndal ma téléphone ay d'abord l'argent yëkkati na xaalis bu bare ay cottu ndey kala ndax li nga wax daal dëkk bi yëngu na. laay ay Georgie Momar Ndiaye tegal lépp li nga am fii sinon nag ñooñu noonu moom buñ duggee ci xeex bi dëkk bi yëngu wal Khady Baro ni ko mu ñëw Aboubacar la maa ngi koy baalu àq bii ju soose sama jigéen nga fekk nga lépp baal na la parce que moom xam nga ni mu bañee Aïssatou Diouf fekk nga lépp bu Assane Diouf moom Sali Diop fekk nga lépp yaa Khady Diop cottu ndeyam damay lim nitu démb yi magu démb yaa Aboubacar magu démb yooyu magu démb yaa da ngay déglu
da ngay déglu tuuti maa ngi lay déglu Soko baal maa juum xaaral ma tëj ma ci yow lu ngeen wax noonu la lu bari la ma wax ci yow xamante ngeen démb ak barki démb ca jamonoy Facebook ba ci Momaram Ndiaye mi xëy na daaw génn nag moom di affiché comme nii waaw mais yéen ñi da ngeen yàgg ci réseau bi nekkate man masuma leen a bàyyi sax xel maanaam yéen Instagram amul woon cottu ndeyam Facebook la ma doon xoyom-xoyomee ak Aboubacar mii ñii ndekete ci maanaam màgget waxuma magi démb mais ca màgget yi magu démb mu rat kikin tak wat kikin tak Soko doxalal maa ngi lay déglu naa loon ca jamonoy Assane Diouf ña la attaqué woon yaa ngi dégg mafia bi ñëw nañu jamono bi ngay jël yaayu papay Californie di ko sulli di ko filmer ci bàmmeelam jamono boobu sulli wu ma ko de dambooje ko sulli datak kali almeel moom musuma koo def non ki ko wax dul na ki ko sulli sax kooku si waaye ki tax ñu sulli ko kooku moo ñu ñor muy Georgie parce que loolu da ko def ba pare le lendemain bi mu def vidéo firndeel ni moom moo yabale woon ca bàmmeel tapote leen ñu ngi may signalé tapote leen waaw parce que ñi may tudd dañoo doy waar yow xam nga li may wax tey Jordu ne xam naa li ngay wax lu leer ñooñu ñëpp wuy sama ndey Mooma Njaay loo am génne ko Xadi Baawo bu duggee ci xeex bi cooki bi jeex ak a ñaaw la min doomeeram ji ala yaawam yaa ngi may dégg nee ala yaawam dara Jor xam na dawul sala yaay coppati nee ko Xadi Baro Facebook ak mafia Facebook ba ko jëlee Facebook ñu ngi ñëw fekk si ko TikTok nee na ma Xadi Baro moom bi mu duggee TikTok foofu laa rek laa nopp dafa ñëw gis Aboubacar benn daaram am toog nag gars yi wër ko mu ne ma gis Georgie moom it mu taxaw ca kaw minbar ba ut di victimiser wu te sénégalais xamuñu kuy Georgie ñun ñu ko xam nga kuy moom minbar bi waaw kooku la yonent kooku la yàlla xool ni ko wa innaka la ala xuluqin azim boom xool bu rafet bi ni ko xam nga lan la ko tuddee minbarin mooy borom minbar or bi ci arab moo yonent bi alayhi salaatu wasalaam joor moom minbar bi tey rek la allahu akbar allahu akbar yow Aboubacar da ngay waay doon xaar yaa mu jabaalun yaa mu fataa alrasa Soko yaa moom laay bi xaar ma def le gros plan noppi da ngay noppi nag Aboubacar Soko may ma Soko léegi Soko dafa am lu may wane Soko xaaral Soko li nga wax dafa am solo dama koy confirmer li nga doon wax ci màgget yi léegi dama leen di wan 6 novembre kii kan la Aïda Bonerjan dama leen koy flash rek Aïda Bara la xam ne ay information yu bari jot naa ko démb dinaa ñëw léegi ci Fatmata dama leen di flash message bi nii rek moo nekk nii Aïda Bonerjan moo nekk nii kontam moo nekk nii léegi damay yëkkati foofu noonu pour wax ne si Fatmata Dansokho aussi Fatmata Dansokho keroog yëkkati na ma loxo mais tontuwuma ko man lu amul preuve du ma ci dox. kon ñun démb la woon. Mooma Njaay dama bëgg nga déglu ma Soko bi Mooma Njaay waxee ay doomu Aïda Bonerjan Xadi Baaw lu ma la wax doomu ndey kan Aïda Bonerjan bu dee damay duul ñëpp dañuy xam damay duul xaaral ma noppi tëj sama muuti lay ji mais ni kuy fotow vraiment xaaral ma delloowaat bi ko am nga problème amati nga problème ndax 10 décembre bii passé bu fekkee da nga cee jur doomu dee mérite bi wàccagul ku la xool xam ni da nga pertivé man dama la dem ba dama la yërëm ambulance yanal bindal leen ma cagapaa yi Georgie du ma la masta baal sama àdduna boo gisee ma ñëw lonk nii sama page ci TikTok bi nii di wax maanaam pour gën a vilipender li Omar Ndiaye di génnee ma gën àddina bi gën ko teg seen bët waaw ndax doom xeex la bokk maa ngi teewlu Soko yaa ngi gis kii nii maa ngi gis Fatoumata keroog dafa maa yëkkati loxo jeudi dégg naa Georgie jeudi bii la ma yëkkati loxo mu ngi ci Facebook bi xam nga du lépp la ñuy wax waaw moom la ko jox ki ko attaqué woon noq ko kooku la mujj a jubóol jox ko passe bu mag boo xamante ni ci biir Facebook bi la ko jox daw bàyyi ko fa passe bi mu yore woon dugal fa nit ñu dee ñi dugal fa
ay yaayu jàmbur monté fa ay ween monté fa ay taat kon yéen ñiy jàppale dellu leen ginnaaw yéen ñiy jàppale Dior Dieye dellu leen ginnaaw te ngeen teg see maa ngi ñëw ñu tewete ko am na xaaral ba ñëw coow li du pour yéen ay nag du yem ci boppay boroom exemplaire bi mën naa ko joxe muy xam nga kooku nan la tudd ki joo doon xeexal ma wax la ko suko tur bi biti përa njaago la voilà moo doon nokk joor ca biir këram ba joor daw na baaxul daw dugg ci biir këram waaw moom la solo njaxas ba maa la wax lii te image yooyu wane na ni Sali Diop yaa Khady Diop maa ngi lay ziar Sali Diop góor Fëtëk Jaw image yooyu day wane ni Dior Dieye ca àllu France ga la dëkkul sax ci biir nit ñi te Momar Ndiaye téye na ko foo xamante ni mu ngi naan ay ñaar ñetti dénoncé mais ñaar ñetti dénoncé sax ëpp na ci muy appel bi nga xamante ni defoon na ko à niveau de commissariat bu France di wax ni day dem Italie pour rey fa nit je vais tuer les gens loolu enregistré nañ ko appel police moom ku ne xam ne ko ku woo police moom enregistrement ay teg na mais ñoom ñooy toog di douter waaye tey am na ay argument yoo xamante ni bu ko Omar Ndiaye dajalee maanaam fexe ba déposer ko plainte maanaam du ñu tëj Dior Dieye waaye mën nañu récupérer ay doomam jox ko centre yi rédaction yi parce que waa assistante sociale yi ak yu demee noonu ku ne xam ne ni Europe moom dañu fonk doom maanaam boo leen nee Aboubacar ñii rek day tëj ay doomam ci biir kër gi dem liggéeyi bàyyi fa ay doomam billahi wallahi taalaay assistante sociale yi dañuy ñëw récupérer sa doom Dior mu am ñeenti doomam teg ko biir këram dem di attaqué ji ay nit jël avion dëkk ak dëkk tegul ci doomam ay sécurité te gis nga buy live du am temps du ngeen dégg muy ruusi wala ngeen dégg ko muy waas jën wala ngeen dégg ko muy dagg soble wala ngeen dégg ko mu ni sama xorom si dafa ëpp wala tey sama cin bi dafa daar doo dégg Dior wax loolu moom du toppatoo ay doomam ci point boobu Momar Ndiaye mën na ko daaneel ci wàllu justice daaneel bu garaaw sax te beneen bi mooy moom dafa jàpp na Momar Ndiaye ci poñ nee naa ko jàppaloo ko ci poñ parce que nit ki boo amul avocat sax demal nga gëstu ji lu waaw dëkk bi gis nga tey Omar Ndiaye photo bi nga xamante ni moom nga ko yónnee ba Momar Ndiaye jox ma ko ma dugal ko ci sama TikTok photo boobu mënuloo ci daaneel Momar Ndiaye barke alxuraanu karim xamul tax parce que photo boobu déglu rek benn da nga ko photo yow yaa ko photol sa bopp ak sa conscience tranquille mente bi nga defee loolu ba noppi nga dugal ko ci sa plateforme ba ñëpp capturé ko yaa ngi dégg Awouskouti sax moo ko njëkk a capturé ba yónnee ma ko jamono yooyu léegi Momar Ndiaye nga yónnee ko donc comme jóge na sa téléphone traversé dem ci téléphone Momar Ndiaye te si sa conscience tranquille nga ko joxee Dior loolu la loi dafay libérer boppam foofu noonu ci Momar Ndiaye donc Momar Ndiaye bu fekkoon tey dafa fekk sa téléphone mu tegu mu mënee ba jël sa téléphone am sàcc ci avantage kii boobu noonu maanaam su boobaa Momar Ndiaye boo ko yóbboo si yoon mën na ko dal ci kawam waaye fekk Momar Ndiaye mu ngi am maanaam luy reflet que ni waaye ku yor appel bi du ñu dimbali. mais dañ may woo ci suuf xaaral ma tëj micro bi te micro tamit yàgg maanaam voilà Momar Ndiaye image bi bu fekkee fi la ko Dior Dieye yónnee moo xam WhatsApp la moo xam SMS la moo xam fu mu mën a doon fi mu la ko yónnee bu fekkee capture boobu yaa ngi ko yore ci seeni discussion. non lii ci biir TikTokam la maa ko récupéré ci biir TikTokam moo ma ko yónnee WhatsApp. lii nii man yónnee ma ko WhatsApp sax pour en cas man ma. dinaa la ko yónnee xaaral ma woon la yónnee bi xaaral ma woon la transfert bi gis nga transfert bi. ko partagé. xoolal gis nga transfert bi. ngay xaar moo nekk nii. voilà waxtaan baa ngi nii. merci moo ko yónnee nii. moo la ko yónnee te lii li ci garaaw mooy. xoolal ci biir TikTok bu Dior Dieye la newoon xoolal. waaw. mu ngi nii turam a ngi nii. comme nga ko jëlee. maa ngi lay bëggee. léegi nag lii bul ci tiit bul ci ragal barki Serigne Babacar Sy Malick maa ko laaj. yow de xamoo ma Soko. déglu ma
barke Serigne Babacar Sy Malick maa ko laaj sama avocat mu ne ma comme moom moo ko jël dugal ko ci réseaux sociaux ba noppi yónnee ko xale bu góor ba mu ne ma xale bu góor bi ci boppam sax moom mën na ko attaqué xale bu góor bi attaqué ko am ci ndam moo ëpp doole jamono ji moom mu attaqué la di ci am ndam ci wàllu justice lii la ma sama avocat wax mun ma yow moom day sori yow moom yaa gën a sori la sax bu danger doon ñëw ci Momar Ndiaye lay njëkk dal te Momar Ndiaye moom mënu cee am danger parce que ndaw si moom moo ko publier ba Rachid Doli moom moo ko yónnee yow nooy juree sa doom joo xamante ni dafa dee ci sa biir bi 2 semaines mu dee ci sa biir bi nga génn ci biti nga jur ko mu nekk seppe xaw ma seppe nit ku dee ku matul maanaam musuwaar agité yooyu ñuy fompee taat yi boo puubee yooyu ngay fompee fii tubaab yi yooyu ñuy fompee yooyu la teg téewee ko doomam yow ba fompoon sa doom di nga jël lu ñuy laaboo di ko muuroo sa doom ba noppi di ko foto